Cheikh Thioro Mbacké di clair mu leer mandat Diomaye bi xam nga lu ma ci xaar bu ñu eggee ba ca cat la mu ne day wér ne Ousmane Sonko mooy sama candidat xawru mu wàññi ma ceeb xawru mu wàññi ma suukar xawru mu wàññi ma ndox ni ko Ousmane fale loolu laa bëgg mu fale ma Ousmane nekk directeur campagne am falal ma ko man loolu laay xaar ci moom mooy mu garantir ma candidat ci Ousmane Sonko c'est fini bu ma demee ne loolu deseetuma dara. jàpp nga ne mi ngi si ba tey. xam nga moom moo taxaw télévision ñëpp du ko dégg mu ne toog bu mu pièce stress bi nga ne ko jàkk ndax damaa def 10 ans pour fal mu def 10 jours fal la waaw kon lépp lu koy fal ci loolu laa nekk jàpp naa ne ci loolu la nekk ba léegi avec yii yëpp ma gis te dugg boobu ma amoon ci moom ba léegi jàpp naa ne loolu mooy continuer te Ousmane dafa loolu mérito te encore une fois ñun candidat Ousmane Sonko saraxuñ ko wér duñ ko c'est une exigence daal. waaw saraxuñ ci kenn maanaam du loo xamante ni dañ ci saraxu ma Samba wala dañ ci saraxu ma Demba wala dañ koy weer wala dañ koy yelwaan mais suñu ca ñii di sikki sàkk nag bokkam day naan sax mën na am du bokk te bu bokk président Diomaye war na mën a nekkaat candidat dem. waaw mais xam nga Ousmane Sonko ñooñu di wax loolu mooy ñi ko yéene. waaw ndax dañ ciy dégg sa ay nit ñoo xamante ni dañuy gisaane wala dañuy luxus. ne nañ ba àdduna tukki du mas a ne président ci réew mi ñoom seen yéene la ñu waxee ñoom pour yéene ko mu doon président ci Sénégal am nañ ci droit te bu leen neexee ñu wax mais waaw mais li wóor mooy élection législative yi mu mujj a jàll mu nekk suñu tête de liste. dem voté ci présidentielle yi nga xamante ni sax yoon daf la ko mënoo cee bokk ndax amoo droit électeur ba far voté sax mujj na ci voté. waaw présidentielle yi nga xamante ni dañ ne ko yow mënoo cee bokk li tax mënoo cee bokk mooy doo électeur. sax moom mujj na cee voté. kon man li ma jàpp mooy dañoo waroon a woote journée bu ñu bëggee sax réew mi jàmm gën fi am dal gën fi am ni ma ko doon waxee ci moom Aliou Badara mooy def journée boo xam ne Sénégal yëpp ñu maas jéggalu ko mais dañu war a journée ñu jéggalu Ousmane Sonko ndax tooñ gi ñu ko tooñ mosuñu ko tooñ nit ci réew mi mooy jël ay complot yoo xamante ni mooy ñëpp xam nañ ci rapport Mame Mbaye Niang dañ ko topp rapport bi ñu ko doon toppee dem na ba ci loxoom la mujj mu téye ko ci loxoom te ci loolu moo ko tere nekk candidat kon kooku dañ ko tooñ mais avec li ñu ko tooñ yëpp mooy jàpp na ne moom réew mi moo ko féete kaw mooy mu ne naa jiital sama rakk ànd ak moom campagne gañe ko moom daal li may wax mooy nañ delloo si xel yi te woote dal ak jàmm te jàmm ci la lépp xaj jàmm ci la lépp xaj te situation yu mel nii ñu bañ di ko indi ndax waru fi am. ndax réew mi mérite la leneen lu dul lu mel nii ndax loolu mën a dégg man depuis semaine amee ba léegi koo xalaat ci kilifa yu mag a mag lay doon yoo xamante ni mosuma jàpp ne maanaam ñu ngi ci dimension yi te buñ la wooyee boo yëkkati sa téléphone li ñu njëkk a def mooy jooy. mais ci côté boobu noonu dagguma demee am na ñu bare ñu ngi naan am na des personnalités yoo xam ne yu